Assalamualaikum warahmatullahi yow mi si Sunu Security dalal ak jàmm si sunu security di leen àggale sunu formation bi ñu doon def fundamental of IT ginnaaw bi nga xam ne leeraloon nañ si vidéo bu bay jàll wala gënoon nañoo xóot ci li jëm si wàllu operating system dañ koy àggale ak si quatrième vidéo bi si leçon bi dinañ xam li jëm si wàllu management wala ni ngay sessionné yi nga xam ne war nga koo xam pour mën a sessionné bu baax sa machine. dinañ wax tamit ci jëm user account ak access control. bu ñu nee management interface waxoon na lan mooy interface. bu ñu nee management interface lan lañ ci jublu. opération bi mooy wala machine bi operating system yi opération yi ñu siy def ci ay configuration wala sessionné ko rek en manière générale yi ngay def moo xam ngay jëfandikoo command line interface wala graphic user interface yooyu ngay def noonu ci ay configuration yi nga xam ne lépp wàllu yooyu la jëm dañ koy tuddee management interface. maintenant ay wàllu réglage ak yu mel noonu yëpp mais moom la ñuy wax rek management interface. bu dee ci Windows nag am na ay jumtukaay yu mu wàccaaleel am na yu ñu ci def yoo xamante ne pour boo bëggoon a configurer sa machine boo ko bëggoon a sessionné yooyu mañ ko faa dem man nga ko faa awee. exemple yenn léegi-léegi boo bëggoon a régler yenn ya foofu ngay aw wala nga am yenn problème yi bëgg koo régler foofu ngay aw. bokk na ci lan bokk na ci Windows setting. Windows setting mooy ban boo duggoon sa Windows bés bouton start bi fii mooy moom ngay duggee Windows setting mooy paramètres boo si duggee nii dangay gis ne yii yëpp si paramètres Windows yi da nga ko si fekk yu jëm si wàllu système bi affichage beeg notification yeeg application yi alimentation bi di jëm si wàllu périphérique bi moo xam si Bluetooth yeeg imprimante yeeg yu mel noonu souris bi di jëm si wàllu réseau et internet wifi yeeg mode avion VPN personnalisation bi boo bëggoon a changer photo bi nekk si écran beeg wàllu verrouillage bi tëju beeg couleur yeeg yu mel noonu wàllu compte moo xam wàllu côté mail la wala wàllu compte li jëm si wàllu date ak heure bi narrateur li jëm si confidentialité ak Windows update mooy mise en jour yi nga gis ne yii yëpp ay paramétrage la boo si dugg rek am na lum làmbo ñun nag mënuñoo jël bu ne ñuy topp ko benn waaye boo si dugg rek am na ay paramétrage yoo xam ne da nga ko fa mën a am. exemple bu ñu duggoon système ñu si gën a soxla exemple boo demoon information système xam léegi-léegi da nga koy soxla information système da nga fa fekk nom du PC machine bi nii la tudd boo ko bëggoon a changer mën ngaa def renommer le PC organisation bi da nga gis fii tamit activation bi ni mu demee ak li jëm si moom li jëm si li ñu ko xaaj ni da ngay gis ne comme RAM bi ñaata lañ ko jox ñaata la processeur bi lan la yëpp ñu doon wax yi nga xam ne da nga ko soxla da nga ko si fekk. boo ñëwoon si mode tablette exemple am na si yoo xam ne da nga ko mën a activer am na si yoo xam ne da nga ko mën a désactiver boo xoolee fii nii bu ne rek am na lum làmbool boo liiree lii lépp nga gis yoo xamante ne dina la amal njariñ pour nga désactiver ko léegi-léegi wala nga bëgg ko activer wala nga ko doon wër du mën a koo gis. application pour les sites web exemple bii bu ñu fi duggoon bu doon da nga am lu mel ne VLC mooy li nga xam ne day lire vidéo sa machine ak lu mel ne beneen boo xam ne day lire vidéo sa machine ak bi machine bi wàccaaleel nga bëgg a tànn ban nga bëgg mu lire fii nga koy régler boo xamante ne automatique rek bu ma indi woon vidéo bi moom moo koy lire comme bu ma defoon fii damay indi li fi nekk yëpp bu ma bësoon ci lecture vidéo bi dangay gis ne bii rek la ma indil bu fa amoon beneen dama koy indil fii ni suuf ma tànn ko. li jëm si wàllu son bi tamit bu amoon buy lire son lu ëpp benn wala ñett nga am boo si préféré noonu nga koy defee. li jëm si wàllu carte lecture musique ak yeneen boo xoolee gis nga yëpp ba si messagerie électronique bi ak yaakaar na buñ demoon si utilisation du stockage li wàllu écran bi la mu fay ñaata minutes après ñaata minutes mu fay ak yooyu noonu yaakaar naa moom ci ëpp njariñ li na xool mën naa am na yeneen lu ci amal njariñ nag yow yaay jël topp bu ne nga xool ko. bu ñu demee si wàllu périphérique
ngay gis lu jëm ci wàllu imprimante, lu jëm ci wàllu scanner boo ko monté woon boo ñëwoon fii dina lay amal njariñ. mën nga fi fekk yenn réglage yi ak projecteurs yi fi nekk yooyu yëpp. appareil connecté lu mel ne ay périphérique de lecture boo ko yore woon, ay yenn USB yi, souris boo ñëwoon si souris bi da ngay gis sélectionner votre bouton principal, comme ni ngay bësee gauche mu indi la gauche, droite bi boo ko bëggoon a changer boo jëloon droite bi day inversé wu. lu jëm si wàllu USB, yaakaar na moom it bu ñëwoon si wàllu réseau internet mën nga faa fekk lu jëm si wàllu wifi beeg yooyu yëpp. ay VPN boo bëggoon waxoon nañ leen ma VPN am na vidéo bu ñu ko defal woon. proxy xam nañ dañ ko defal benn vidéo incha allah. ay wàllu Ethernet yooyu yëpp tamit fii nga koy fekk. li ñu waxoon bu ne mënuñu koo jël waaye buñ demee xam ne am na xamal na ne dinañu amal njariñ ci yeneen vidéo yi incha allah dinañ ko laal. bi dañuy wane ni rek personnalisation. ba ñëwoon si personnalisation arrière plan bi mën nga koo changer, xam image la moo xool ba xam couleur nga bëgg wala jàppama. comme exemple ban photo moo si nekk nii prévu boo defoon nii mën ngaa def parcourir pour initier yeneen photo dugg sa photo yi comme gis nga ni mu ko changer couleur bi, écran de verrouillage bi boo bëggoon a changer thème bi di jëm si barre de tâche jëloon nañ ko ak yeneen ak yeneen. photo bi xam nga ko bu machine bi di tàkk arrière plan bi wala bu tëjoo mën nga koo changer moom it. di jëm si wàllu compte bi dina si dikkaat, di jëm si wàllu date ak heure, voiration ak yu bëri comme fii nii boo xoolee da ngay gis heure bi, boo xoolee heure yi dafa réglé bi sax ñu ko def automatique bi la neexee wala heure comme exemple war a wàcc boo bëggoon a régler heure bi léeg-léeg nga gis sa heure bi boo koy boog di configurer wala booy boog di installer machine bi mu am benn différence bi. Casablanca 2023 foofu ngay régler heure bi mën ngaa def fii bu neexee modifier les formats comme format bi mu yor fii ay 24 heures yu mel noonu mu changer la ko. lu jëm si wàllu langage bi ngay gis fii nii ajouter langage yooyu yëpp mën nga koo def comme anglais wala français wala boo bëggoon doon lu mel ne ay arabe ak yooyu. confidentialité fii nii confidentialité boo ko liiree da nga gis yoo xam ne bu méttiwul da nga ko yëpp man yaakaar naa boo ko liiree bu lu sama njëriñ mën nga ko désactiver comme lu mel ne sa GPS ñoo xam fi mu nekk ak yu mel noonu yëpp ci confidentialité la nekk. lu mel ne sa caméra fii gis nga autoriser les applications yi ñu utiliser sa caméra bu dee soxla woo ko mën ngaa def désactiver. lu jëm si microphone sa micro bi di tàkk comme si mel ne yenn application ñu koy utiliser mën ngaa def désactiver ak yeneen ak yeneen lépp lu jëm loo xam ne si wàllu confidentialité la mën nga ko fekk foofu. naka noonu fii si jëm wàllu mise en jour yi narrateur yeeg yooyu am na yu ñu si gisoon kon gis nga configuration yi mu amee njëriñ. bi si njëkk mooy Windows setting am na lu naan contrôle panel bi boo ñëwee fii indi woon nañ ko fi benn bis ñu koy génne parce que flèche bi panneau de configuration mooy contrôle panel bi nag da ngay gis ne yi nekk fii si ëpp daanaka léegi mi ngi fii Windows settings ndax Windows daam yoo xam te ne paramétrage su bëri yoo xam ne léegi tuxal na ko fii di ko tuxal ndànk-ndànk bu la neexee nga bàyyi ko nii boo xoolee boobu bi bu la neex mën ngaa changer façon bi mu la koy afficher moo xam grande icône wala petite icône. boo ko defee nii da ngay gis nga réglage yi ba bëggoon régler lu jëm si wàllu affichage bi clavier bi lu jëm si wàllu stockage administration outils d'administration yi jëm wàllu système bi lu jëm si compte utilisateur gis nga ni mu la ko tàqali leel souris yi nga xam ne yëpp yu bëri gisoon nga ko personnalisation comme bu mu ñëwoon clavier exemple dangay gis ne da lay indi liggéey bi
curseur bi ni muy def nii mën ko yokk mu gën a gaaw mu gën a yeex booy bind comme lu mel noonu le pilote bi lay doon. ñëwoon si wàllu affichage gis ngeen lim la indil barre titre yeeg ay yu mel noonu dangay gis fii si côté bi am na yim la indil yoo xam ne mën nga koo régler tamit. bu ñëwoon si système boo ñëwoon système gis nga lim lay indil kon processeur bi ni mu toll ak mémoire beeg non ordinateur beeg yu mel noonu yoo xam ne romboon nañ ko. gis nga non utilisateur yeeg ak yeneen ak yeneen yi tamit bu ne am na lu muy jariñ boo duggee topp ko benn ak benn maa ngi lay ñaan nga def loolu nga dugg ko topp benn ak benn bu ne ndax nga xam yow lu mu lay jariñ si li ngay def. Windows Defender jëm si wàllu entreprise bi muy wàccaaleel date heure bi boo ko bëggoon a régler ak lu mel noonu gis nga comme configuration yi. am na ba tey lu naan Microsoft Management Console bii bu ñu ko waxee moo gën a technique maanaam lii daanaka ñu ubbi ko mu gën a leer moom moo gën a technique boo ko comparé ak ñaar yi ndax moom daa jëm ci li jëm wàllu administration mooy jumtukaay yoo xamante ni daanaka si wàllu administration nga koy soxla bu ne woon machine bi da nga koy administrer comme ni ñu koy waxee noonu. moo xam da nga koy créer yu mel ni ay compte ba xam ay serveur yu mel ne client yu mel noonu yooyu yëpp day dugg si moom buñ ko ubbee xam naa dina gën a leer lu jëm si wàllu machine bi gis nga service yeeg dinañ si ñëw système component yi ak réseau bi yooyu yëpp moom Microsoft Management Console da koy soxla boo ko bëggoon a ubbi man ngaa def Windows X ma tàmm ko Windows X mu indi la barre bi nga jël exécuter wala nga def bu duggoon si registre man ngaa def nii li ngay bind reg wala reg edit mooy registre éditeur boo defee ok nii lan mooy registre boo xool fi dinaa la éditeur di registre mooy lan mën na ne benn base de données la loo xam ne dañ fay denc mën na ne configuration machine bi yëpp daanaka fa lañ ko denc. moo tax boo defee boo changé dara lu jëm si wàllu configuration yooyu machine fii nga ko changé moo tax fii tamit boo xoolee moom mooy gën a xóot gis nga ni mel daanaka configuration boo changé rek daanaka fii lay changé kon moom it si registre yi la bokk moom moo tudd registre moo tudd registre éditeur moo naan éditeur du registre comme moom soppi boo def rek boo amal ci management interface configuration yi wala saisonné loo soppi rek daanaka fii lay soppeekoo bu la neexee mën nga kaa soppeekoo fii mën nga kaa soppee fii bu la neexee mën nga kaa soppee fii ci jëm ci wàllu configuration bi utilisateur local machine current user ak class root ci management interface ba léegi mën ngaa jëfandikoo bu la neexee lu mel ne CLI command line baax na ne mën ngaa utiliser graphic user interface mën ngaa utiliser tamit command line interface si command line interface xam naa dinañ si xool tuuti commande yoo xam ne du bëri si même vidéo bi mi ngi ñëw bu dee li ñuy wax nag lu jëm si wàllu Linux yëpp mën ngaa dugg si site bi pour gis seen formation Linux bi ndax bëgguñu vidéo bi di gën a gudd te li ñuy wax lépp daanaka foofu leeral nañ ko fa.